Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa nga yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. tay bisu tay bi ku dund doo gor lan looy dee moo taam yow am na ak yàlla ba defal ni waaye moo taam doo dee moo taam ay moo dama bàyyi wala mënoo maa bàyyi duggal sa yoon nekk dinaa ko dugg nag yow moo taam mel la yow kii bi lay boo ko rayee police jàpp la kii xam nga lu ma la bëgg yëgal gis nga tey bisu tey la ku dund doo gor yow yaa fi war a wax ay dee yaa fi war a nekk doo ay moo waaw gis nga almaami bi dafa ñëw pour toroxal ñu te li mu xam bis bu ko waxee maag sama yaay dee moo ñu koy gënal. man de léegi damaa ragal sax sol yenn kii moo tax léegi nii rek laay solo man. du dégg imam bi lu mu wax. léegi naa ko bu baax. ah waa baax na bu yeboo nga changé ni ngay solo man moom léegi moom damay sellal de. sa imam bi lu mu wax dëgg la waaye bul fàttale xale nga doo solo ni nga doon solo. ñemeetuma. maa ragal léegi. je peux comprendre nga jóge ci feebar déjà dangay protéger sa bopp di nga sol lu yiw mais cela ne veut pas dire que ne dangay bàyyi mini jupe yi robe bi ak jean yi yow xale nga di. waaw xale laa moom. solo ko dara nekku ci xale bu ndaw nga nekkoo mag soo génnee nit yi ñoom ñoo lay mokkee xay. pourtant wax nga dëgg de te sama molo mi nañuy def ba mu baax. xale bu ndaw nga solool ni nga doon solo ndog-ndog mënut a ñàkk. doo mag ji. waaw baax na waaye damaa ragal te fii laa koy sol ma dajeeg papa du ko si mbedd bi mu andi ma woy bu dul fay na andi ma problème ñëpp yëg ko. loolu mën naa bañ a compliqué. dangay sol li nga bëgg sol soo paree nga teg ci lii boo génnee ba ci kër gi nga dindi ko. day nekk problème. yow xale bu ndaw nga bandi nga bàyyi rasulillah nañ dem rek. yow doo changé man yow dangaa jaaxal lu tax nga bandi. ba tax na mu naan jëkkër sama. sama ñeeño ñëw na ñeeño sama ñeeño ñëw na kër sama ñeeño ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Caam kokoy ñeeño bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeño ma way kër gu ne rumbax ca kenn taatuñ ma rey fi mooy jaamen këru bañ a dox daje oh ñeeño ñëw naa Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moo meenu boppam te moo caam moo meenu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa der mel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max
lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom. crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux. sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max muy fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. yéen rek laay xaar maa ngi leen di xaar man du ma ragal de yow laay xaar maa ngi fii nag. Oh, jeune homme, pardon. kii kan lay waxal. Mais c'est à toi que je parle. Venez, j'ai besoin de toi. C'est à toi que je parle, viens. kii ku muy waxal. Mais yow lay waxal. lan la. Venez, venez. lan la. Voilà, jeune homme, je te donne un avertissement. Mais yow li nga def baaxul. Hein? Tu viens dans un chambre dans la quelqu'un, tu entres dans la lit, tu parles dans la pro, tout le monde fait le visage, tout le monde parle dans la caille. Mais ce n'est pas du tout normal. Hein? Mais loolu rafetul. Ni da ngay am looy bombole sa bopp. mais sa waay yow kan ngay jox avertissement. Mais toi, il faut savoir de parler dans la mienne. Mais nit ñi dañu am notre voisin, mais ce n'est pas du tout normal. Loolu rafetul. Ni ngay def kenn du ko def. Hein? Mel ni un nervi qui entre dans la maison, qui fait la brutasse, mais ce n'est pas du tout normal. Yow tu n'es pas un nervi. Nit booy wax ak moom dafa am noo wax a waxee moom. Mais loolu rafetul. yow looy joxe avertissement mel ni arbitre bu ne ci terrain yow yaay kan tu es qui. Mais moi je suis une autorité dans la maison. li ñuy waxatee ngi nii yow neewoo ma autorité administrative neewoo ma autorité laa ci commune bi nga naan ma autorité dans la kër gi nga nekk autorité yow yaay autorité fii ci kër gi. Mais c'est ça que tu me connais pas. Moi j'ai fait le tour de l'Afrique dans le monde. C'est moi, Modou. Tout le monde me connaît. Ce n'est pas toi qui m'as pas connu. mon cher. Oui. moi je te connais très bien yow yaa ma xamul gis nga sa waay je te connais très bien xam nga li ma la wax gis nga li ma wax waa ji ci buntu bi moom xamuma waa kër gee ma xam loolu laa lay wax yow xamoo ma man maa la xam gis nga Paris 18e yàgg nga ma fa romb gauche à droite. gis nga yow ba nga jógee France ñu refoulé la ba léegi da ngaa naqari de. Mais tu parles de faux raccord. faux raccord ma dañ laa refoulé. kenn refoulé wu ma. yow sama France bi nga ma iyaane. kenn musuma refoulé. waa léegi dama dem ba mu neex ma mu ñëw toog. mais yow li ngay wax yëfu soxor la. xam nga li ma la wax Paris 18e et en plus sa jabar Valerine ñoo bokk vol bi ñuy ñëw Sénégal. Répétez le mot s'il vous plaît. dégg nga li ma la wax sa jabar Valerine ñoo bokk vol bi ñuy ñëw Sénégal. Mettez-le dans une phrase. phrase bi xam nga mooy lan. Valerine ma nga Mbuur xam naa fi mu nekk. waaw waa chérie man la non instant bi maa ngi ci Sénégal waaw maa ngi nii alhamdulilah ça va va biir bi tamit ça va non man actuellement lii maa ngi Galsen almaami dafa ma expliquer lépp léegi man xam na Baye Modou fu mu nekk exactement fu mu dekk dina dem foofu di waxtaan ak moom dafa war a jël responsabilité am non maa ngi nii di programmer lépp dina dem foofu du ay caaxaan Baye Modou dafa daaw ñaari yoon di ma ëmbal di daaw loolu mënu nekk la deuxième fois là il va assumer ses responsabilités ça je lui permets pas parce que ñaari yoon di ma ëmbal di daaw loolu mënu nekk la première fois bàyyi naa ko foofu mais deuxième fois mënu nekk fekk mu jël responsabilité am waaw c'est ça xam nga moom dama ko bëgg trop sax. yenn saa yi sax da ngay toog te doo lekk du yoon yaa ngi ak sa soxna bitim réew jëli ko. mais bon répétez le mot s'il vous plaît. mais ne répétez le mot jëlil sa soxna si laa wax. Mettez-le dans une phrase. dama ni yow moo tugal va prendre ta femme qui est en Europe tu l'amènes ici au Sénégal xanaa xam nga yow looloo tax sa xol bi di tàng dama jëli sa soxna si waaye yëpp mooy dëgg. mais Mor tu m'as piqué. lan laa fu ma la tu m'as piqué dans ma face. mais Mor loolu sa yoon nekku si. Mor loolu yow sama vie privée la. mais yow waroo dugg sama vie privée. loolu waroo ko wax. su ma jëli sama jabar du yaa ma koy wax. yow da nga soxor. da nga bëgg a dugg sama vie privée. mais tu m'as piqué dans ma face.
xam nga man ma ko bëgg waaw moom dafa ma yóbbu France ma bàyyi sama kër bàyyi fële léegi j'assume la décision de revenir au Sénégal en plus ah loolu kenn du ko def pour jëkkëram affaire bu bëggante rek mais c'est pas possible am nga bëggal tamit da war a am ay limite on n'est pas des folles hein. une phrase mooy sa jabar ñëw na mi ngi muur te yow lay seet soo dof loo dama koy jëli indi ko mu teg la loxo waa kër ma xaar fi des du ma la xaar fii sax yow buy ma caam du ma la xaar fii maa ngi fii ci salon bi waaw ah sama biir day metti tuuti damay woo ci tuuti mais ça va am nga Mbaye Modou man dama ko bëgg mais franchement wala ñu ñibbisiwaat Italie wala ñu sëy fii Sénégal wala ku nekk di jël yoonam loolu moo gën dama am sama jàmm moom tamit moo am jàmm loolu moom mooy décision finale. Ah, a parlare siamo tutti capaci di parlare, amore. Ah. No, Mbaye Modou fa sempre così, poi viene, piange, si dispera, fai tutte queste mosse qua. Ah, io adesso voglio la verità. E Sambi, dama dellu Italie, wala ma toog di sëy moom comme toutes les femmes, comme ay jigéen normal, comme ay jaboot normal. Mais loolu li mu wax mënul nekk. Di daaw rek c'est pas normal. Comme mel ni boy alors que grand la. Voilà. xam nga instant yi nii ci feebar nga jóge déjà dangay perdre concentration et autres te yow xam nga ne période devoir yaa ngi ñëw pourtant wax nga dëgg de fan yi dama déconcentré wu mënul ma fexe ba jàng dama déconcentré wu trop faaw nga mémoriser leçon bi billaay yow yàlla ay man soo demee danga koy ëf ba mu gonflé nga bàyyi ko mu per sa gémmiñ loo jàng danga koy mémoriser barke alxuraan sama akulaay taalaay ëfal waa baax na dafa lii bu baax doole laa amatul ëf lii bu baax awa soo de na ngeen def awa yéen a ngi toog awa xoolal nu mu xiibaloo nangu la lekk ëf man sax mënoo ko ba mu feebaree ba ni nangu la lekk ah indi ma wala indi man mu ne leen mën naa wala mënoo lii indi mënoo ëf man lii ah lii nu mu yombi xoolal xoolal lii nu mu yombi rek awa mënoo ko lii kese ah xoolal lii nu mu yombi lii rek awa caam lii rek mënoo koo ëf ah naa xiibon waaye si li saf na mant di lii dafa neex sax ah waa maam waa baax na andi alma al lii sama soj mi dañ ci baax damaa soj may ma rek il ma téye ko déedéet ma di ko may ma koy ba dafa saf mant ne ba sama soj mi fan yii way yow ki yóbbu na li nga ma andil di away sa doo bàyyi ma dem fan nga jëm déedéet bàyyi ma dem waa toogal du ma def dara Morti kii du ma dóor almaami xam nga lu ma bëgg grand yow doo ma dóor jógal bàyyi sama loxo grand bi du ma dóor xam nga lan laa la bëgg xamal bëgg nga jàmm jógal génn grand du ma génn jógal génn yow doo ma dóor almaami sors de la maison génnal grand man du ma génn génnal laa wax kër gi du ma ko génn moo tax bàyyi lii bàyyi na yow bàyyi lii gis nga kuur gi bi nga koy jëli danga fa toog yaag sa jabar jël fa sa temps mu njambaanal la defal la lu ne ngay indi kuuru roof man maay sa roof booy dóor kuur yow doo defee dara jógal génn laa wax kër gi du ma ko génn grand yow doo dóoree mën nga bàyyi sama loxo wala mënoo bàyyi sama loxo yow kii du defee dara dama koo xam kii ñoo yarandoo ci benn kër bi ñuy xale kii xolam mënta rendi ginaar ay almaan wutal jàmm ko dama ni wutuma jàmm wutoo jàmm wutu kii dama xam xolam kii yéenewul sax ray ginaar grand bi kii ñoo yarandoo benn kër juddoondoo màggandoo ba toll nii yow doo def nit lu bon xam naa la je te connais yow grand ñoo yarandoo gis nga maye ak xeex ak sangu seddaay ñoo yem maye ak xeex ak sangu seddaay ñoo yem loo ciy waaj doo ko def grand bi daa waaj xeex bi da koo waaj daf faa yàgg man perturbé wu ma de non right laay wax kër gi dañ koy xaaj mais yow ban kër la ñuy xaaj yow kër gii almaan man jaaxal nga ma de wuyu ma affaire de famille la de ay ñu bokk deret ñooy wax génn ci affaire de famille la ñu bokk deret ñooy wax bëggoo jàmm yow
yow Soda lii nan nga ko mënee. yow mënoo nga dal. lan laay dalee Soda danga ma bëgg a andi problème ak sama papa mënoo ma woon wax dëgg kese. man ba ma la ko doon jox sama intention lan yaa ko gënoon xam yow mi ko fi andi. yow amoo benn intention yaa fi ñëw fen ma say fen sama papa sama maam mu ngi nii màndi léegi sama papa la ko yëgee lan la may wax. léegi sa maam kan moo ko laaloo. waaye loolu nga mex da nga am lan nga wax. Awa Thiam doy na. lan lay doyee nga def li nga def ba pare naan doy na mënoo ma woon wax lii yëpp. Thiam. oui kii Dux. Thiam. wala Mor Thiam. lan la ba jàmm. Dux wala Mor Thiam. wala Mor Thiam. Dux wala Mor Thiam. waaw. yaa ne Thiam. wala Mor Thiam. Dux. yaa ne Thiam lan la ba jàmm. Dux. lan la yaa ne Thiam. Mor Thiam. léegi na man Awa Thiam fooyati nag yow ba naan maam ak sëtam nii foo ba wuyu ma affaire de famille la affaire de famille la ñuy wax. lu ñuy xaaj foofu yow. kër gi dañ koy xaaj. waaye yaa ndey. loolu kër la ñuy xaaj fii laa wax. yaay. ah. kon yaa ndey Thiam. yaay looy def ni yow. Fama Thiam looy yu. yaa ndey Thiam li la. looy lambe waaw toog. bay. yow looy def nii yow yaay. yow dafa Awa Thiam la moom. mais kañ nga commencé mandi. sama yaay day du mandi ah. non ñoo ko gisandoo. non. kañ nga commencé. sama yaay du mandi laa wax. mais ñoo ko gisandoo. xam nga lan la. yow da ngaa mos a gis sama yaay mu tërëf. nii la sax. bàyyi yow. man nee bi bàyyi na bu yàgg. sama yaay da nga ko mos a gis mu naan ci àddinaam ba nga naan daf ko commencé woon ba koy bàyyi. xoolal sama yaay du sa morom ah. yaay yow tamit lii lan la yow tamit yaay. waaye Awa Thiam bàyyil nga naan moo ma ko abal. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yëpp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. yow tamit lii lan la yow tamit yaay. waaye Awa Thiam bàyyil nga naan moo ma ko abal. lijjanti leen maire bi ba pare. su ngeen pare ñu ñëw ci kër gi. yow mënoo bàyyi waxu kër. moo ma fii ni nga naan mënoo leen bàyyi waxu kër. salaamaaleykum. kër gi dañ koy xaaj li ma wax du dëgg. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Maada. ça va na nga def. kon lii daal jóge gu fi ba tey. namu nañ la ça va kañ nga ñëw. man loolu daf maa jaaxal da nga ñëw fekk nit ñi toog say mag toog nga jël wax ci convaincre leen ñoom ñëpp ba ñu ànd ak yow man la say mag li nga ragalee man moo ma jaaxal man mii sax naa waxoo ko waaye convaincre nga ma ta waxoo ko. man tante dama am fasaaxa sama papa ma ko waxoon moo ne ma koo waxal mu déglu la. loolu nag tarbiyu sama ndey ak tarbiyu baay ma ko may leneen mayu ma ko. voilà moo tax bu ma waxee ak yow nga déglu ma bu ma waxee ak sa morom it mu déglu ma. xam nga lan laa bëgg nga toog sa kër tabalee ma sama kër gi xanaa da ngeen ma ñaan sama kër gi. tante iñaan bi pour lan la. man loolu laa gis. waaw mi yow mais yow tante iñaan fankul nguur yàlla ay maye. fii lan moo fi ñor ba ñu koy macci ak lan moo tax ma lay iñaanee ak loo am man lu ma teg sama bët bi man nit dafa am lu ma teg sama bët man. waaw man maax say doom a bokk benn baay ni nga jëlee say doom def leen ni yow yaa leen jur noonu nga ma war a jàppee ni man yow yaa ma jur. say direeti doom ak samay direet benn la ndax baay bi ñoo ko bokk kon lan moo tax ma di leen iñaane yéen. wax nga wax yëpp di fanaan jàmm Maada. Maada kañ nga ñëw. ñëw naa démb. Maada yow bett nga ñëw yow de bi ngay ñëw tàggoo sax. c'est vrai. tàggoo ma kay dama jékki-jékki rek ñëw. ana waa Amérique. waaw coow li pour lan la. coow li yàllaa la ci boole. Maada sam papa bi mu gaañoo ba tey xoolal miraas bi ni mu traîné ak niñ ko miraasee moo awul yoon man gis nga ko avant-hier laa ñëw tay laa fi xëy si tay laa fi xëy si
parce que mirage niñ miraasee paa bi du dëgg du yoon. paa bi ay bien yëpp dañ ko salfaañe quoi taf-tafee ko. awa am na heure yoo xam ni mën ngaa foog man yaa ngi nii di ànd ak caam romb ma di ma topp ndox bi mel ni man ma foofukaay la awa caam mag ñi nga jël def leen seen duñ say moroom day caam ma romb léegi naan ma awa caam xaw ma lan xanaa ma doon foog moom. Papa Doucouré defal nank demeewul noonu Soda mi moo fi dem andi benn ballon ne ma boo ko ëffee di nga mën a concentré wu jàng yaa ndey cam fekk ma fi may ëff mu jël ko moo ngi nii xaw ma dafa màndi xaw ma la moom sama papa tey ballon ëff dem mandi lan Soda ballon ak mandi lan damaa réer. yow dafoo jënd jàpp la ballon yaa gën a xam lan la. lan laa xam damaa xam li xew. yaa ko gën a xam. nu ma ko xamee. yow xanaa du yaa ko jox sama copain bi. bul ma dugal. yow bul ma dugal laa la wax de. kenn dugalu la xam nga lépp. yow Soda bal bu nuy ëff muy yóbbu nit lu ma ci xam. koo koy laaj. mën na ko jox. yow joxoo ko ba yow. waa tonton Douk si naka mu ngi baax sa manqué yi moom dafa mool xoolal. damaa soxlawaat beneen douzaine le plus rapidement possible. dégg gis nga booy maag yéen ñoo yem ci produit bi yéen xaw ma la ngeen doyee manque yi waaye bëgg naa nga ngeen wax ma ko man ki may jaayloo manque yi waxuma ci lu leer daf maa jox ni ma par Gambie lay jugee xaw ma ak ban dëkk ak ban dëkk da koy récupérer di ko joxe man la ko teg sama loxo ma leen koy livrer du dëgg yow li ma la joxoon ci premier lot yi lu gaaw ëff nga say manque ba dem sa yoon soxlawaat nga leen manque da ngay xaar deuxième lot bi vocal bi xamu fu mu lay fekk bul ma vocalaat heure bu ma joxaatee ay manque yow laay njëkk a livré maa la wax loolu voilà cap dem na de xoolal tons yow nag kenn waxu la yee de. manque yi laa soxla demain matin. te bu ma la ko waxaat nag. booy xam nga client du dëgër bopp yow ku dëgër bopp nga ku wowle nga non li ma lay wax xam naa ko vocal bi boo ko dégloo di nga dégg ni la ma lay wax man maa la gën a wow xol fuuf dama ni manque yi deuxième lot bi ñëwagul lan la lu ngeen mel ni ko am féet la ngeen di ëffi manque defal nànk deuxième lot bi mi ngi ñëw defal nànk waa ji nee na ma xaaral si loolu la raaj man lay sërxal sërxalu la yaa ko gën a xam. yaa gën a xamante ne ñun jigéen ñi bu ñu bëggee peer loolu la ñuy utiliser. yaa ndey caam moom la utiliser moo tax mu màndi. ay waay. dafoo dina jàpp la. waaw. ya ay. Soda nii la kon raaj man lay sërxal. kon da ngaa bëgg wax loolu xale yi wax naan dañuy naaw seen bopp yi di dem kon loolu la. yaa ko gën a xam. raaj nag dugalul la te koñ ba xale bu fi màndi wala mu mel ne nen yow la. sa booxul ma la la wax sa làmmiñ bu rëy man li ma dugal dama ko xam man raaj man lay raaj waay raaj man lay sërxal raaj man lay suuf raaj du woyu du bandi ni ma du kuree bal yaa ngi nii da ngay ëff mu dem joxal xale bu la neex raaj fekk koo xam ne xam na lépp mu xam ne xaw ma lu ci ëff ndax de boo ëffee da ngay dem raaj mënu maa suuxal Awa Thiam léegi man déedéet amul Awa Thiam man ni fan laa koy waxee lan laa wax sama papa. bu la wax loo buñ la waxee waxal looy wax ci ëff tëjee sa làmmiñ mën a mel ne dara xew maa koy lijjanti moom yaa de Thiam yaa de ay waay. Thiam man ak yow duñu mës a jóg parce que da nga mën a fen doo wax dëgg. man maa tooñ jógal nga ñibbi. Awa a commencé à prendre des choses négatives. Awa dafa am ay xarit yu bees. ni ma ko yaree possible pour moo fréquenter ko kon ku ko yàq wala ku koy dugal ci yenn yi dama ko yar Awa dangay yar mbedd mi di yar rab yi ne ci mbedd mi di ko yar. dégg naa la. ñetti dof yi ñoo am dofu rab bi dofu rab bi ak dofu rab yi. dofu rab bi jóge ci lu ñuy jëfandikoo. jëfandikoo yu bon la. dofu rab bi mooy maanaam Awa fréquentation yi muy am
te xaritam yi di ko def te mu ne ci yoon wi te ñu war cee jug. nga mën a fen doo wax dëgg. man maa tooñ sama jugal nga ñibbi. bu amee la tonton du ma fekk fi say fen ba pare andi ma fi problème. yow bëgg laa aider bëgg nga jàpp say leçon. yow lii moo la yàq dama dul wax dëgg li ma toog man ak yow duñu mën a juboo. jugal nga mën ñibbi naa jeex wala su ma fi ñëwatu sax mu dool ci. avant-hier nga fi ñëw yow nga nekk ci dëkk bi ay semaine ma yëg ko ngay topp nit ñi di enquête. xanaa man maa jënd sama billet d'avion man maa xam kañ laa ñëw maa de WhatsApp bu ma la ne damay dem ci semaine bi Sénégal. kii miraas dootu fi am. lu tax miraas nañ ba pare. lu tax. ku nekk na jël li nga am nga dem sa yoon. loolu du fi amee. ma jukki la nga dem li nga fi am nga dem sa yoon. du ma laal jukki loolu laay bañ a dégg. njëkk a jukki baccat kon ma njëkkee ko man. man Europe laa ne yor lum nooy nepp. su doon loolu ma yónnee jukki leen ñoom. njëkk a jukki baccat. waaye yéen du ma laal jukki. waa mais ban moo nin nga tabaxee kër gi. attention mais kër gële étage bële dañ ko doon luyee de te location bi yëpp sa loxo la ne. kër gi maa ko réfectionné man sama xaalis laa ko réfectionné. mais ana xaalisu location. mais yow loolu yow bañu toll ci boo leen laajee seen xaalisu location ma jox leen ko. kër gi ngeen bëgg a miraas. attention alalu àdduna ji day fiy jóg ni fi sama papa jógee lanu fiy jógee ñun ñii ñëpp kon nanu rafetal pourquoi ñu bokk benn papa bëgg a nekk rayante xeex suba xeex ngoon pour lan. miraas bi dañ koo jaarale ci yoon. ay kilifaa ko miraas ku nekk li nga ci am. xam nga ko kër gi mais yow demal ci beneen kër gi ça m'appartient. wàcce leen seen kàddu yi fii doo fi dëkk. kër gi dañ koy xaaj. kër gi la kenn dul miraas. man maa la ko wax. kër gi dañ ko du kër gi rek. miraas nañ ko ba pare jeex na. alalu paa bi lépp la ñuy tegaat ci table. c'est faux. oh ngeen baal ma mais lii lan moo leen ko jaral. benn kees seeni nawle ngeen dëkkal sama papa dem na. dañuy miraas duñu miraas dañuy séddoo xaalis waaye kan moo leen sama papa génn àdduna. Maada lu ko tax yow Maada yi wér na. Maada looy wax li yow. ñaata at la ñu toog gisuñ sama papa du ñetti at. 3 ans waaw. ngeen xëy bés ñu jox leen kees vérifié nga kees gi bi mu yegsee ndax sama papa lam déet. Maada damaa defe ni yéen ñi nekk bitim réew da ngeen a ñëwee dof wala dañ leen fay pikiir xaw ma sedd baa leen di jàpp seen bopp yu tourné mais nan nga sama papa mi gaañu bu yàgg ñu tëjal ko tamit def yëpp ba toll ci ay miraas ak miraas ko ba pare def li ñuy def ba pare. yow kii di ñëw di wax waxul dofam yi ay séddoo kër yow tamit maa da nga jóge Amérique ñëw sama kaw naan sama papa ma dee ca daaw ya ba ñu suul ko ba mu kenn ko séddale. yaay noppil na yow tamit bu kenn xaaj kër moom xaaj bu fi am. yaay doon noppil ngir yàlla suturaal en tout cas kees bi moom dañu ne bu ko kenn dajji parce que produit bi ñu def ci corps bi su duggee nit yi mën nga ci jëlee beneen feebar. man de gisuma ko vraiment dajjiwuma kees. bi ñu indee kees gi xool nga kees gi sama papa ngi ci biir. en tout cas bi ñu demee aéroport man ak grand bi ñoo récupérer kees gi teg ko ci corobayar bi indi ko ci morgue bi biñ ñëwee guddi gi dafa guddi biñ xëyee ñu ne dañ ko jarul ñu koy jullee parce que benn daayira bu nekk foofu jullee na ko yaa ngi dégg. waaw imam bi ne nañ ko jullee rek moo gën a rafet ñu jullee ko dem denc mais man personnellement man corps bi ba tey gisuma paa bi xaw ma nag grand bi. man vérifié wu ma ko. gisoo. mais bu ay moromam la nekkaloo noonu foofu di fa jaay or ak yooyu buñ ñu nee ni faatu na saraxal nañ ko foofu indil nañ ñu koor bi dañ koy gëm. te yow Maada da nga toog nii rek nga am yëg-yëgu ne paa bi gaañoo noonu la dikkee. aw ma benn yàkkeen ni sama papa génn na àdduna. gis nga deret jii di daw ci man mooy daw ci yéen te waajur dafa foor ci doom ku mu jóge ci yow nga am yëg-yëg te yëguma benn yoon ni sama papa jóge na fi ba fu nu mën a jëm sama papa deewul. ma attendez vous deux la almaami yaa Maada. Maada yow dëju paa bi yónnee nga xaalis. waaw sam papa bi mu gaañoo yow. waaw yaa yónnee moonim bi maa ko récupéré. indi teg ko ci loxo grand bi. yéen a ma wax paa bi génn àdduna ma jàpp ni vérifié ngeen kees gi c'est moo tax c'est normal ma participer ci dëj bi su ma mënta ñëw. au nom de quoi et puis ban intérêt lu sama papa am di fabriquer propre deewam di ko def mise en scène ak di def yi parce que. mën na ko bañ a fabriquer ña nekk foofu kan moo la wax ni la du ñoom ñoo def affaire bi mais nañu vérifier rek ñu xool. fan lañ koy vérifier ak ku koy vérifier. xanaa yéen ñii di deretam. waaye sama papa dee na. aw ma yëg-yëgu ni sama papa génn na àdduna frère. wala beneen problème ñëwati na rek. et puis bu deewul fan la war a nekk.
muus na de. oui muus na muus na. bul di jaw jàmm gën ay bul mer ba def lu ñaaw bul juum ba jël lo moomul wax lu dul dëgg baaxul. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photo Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photo Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wade boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wade boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim Tomi Nalakda Ituran Matija Lirabe Wababula Lam Yakumur Daja.